ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam ne nag yii daanañ ko faral def at yee ca ginnaaw lu ci mel ni ki daaw waa fondation Jaalibatul Maraaxib defoon nañ ko daaw, waaye ren jii dañ ko gën a yaatal pour gën a mën a xamle Serigne Afy Bousso ak waa këram ci njabootam ngir mu mën a jàll ci lu mel ni ki Facebook yi WhatsApp yeeg ñëpp ñu koy siifu ba fii bitim réew ñëpp mën cee jot gis ci seen njariñ, ñëpp jariñu ci. ba tax na tey jii ñu jëloon kenn ci ak njabootam di ab taawam di Serigne Modou Bousso, ñu gën koo xam ci Serigne Modou Faty Kandi fas yéene cee wax as lëf rek. xam naa duñ mën a matali lépp ndax bu fekkontoon dañoo taxaw di ci wax fii ba suba duñu fi jug, kon dañ ciy jël as lëf rek loo xamante si ne buñ ko fi jàllalee ñun suñ bopp nañ ci mën a jariñu, ñi nga xamante si ne ñooy mbokki taalibe yeeg ñëpp ak bépp murit ak bépp jullit sax laay wax danañ ci mën a jariñu. moom Serigne Modou Bousso nag ñi ko meññ ay niti diine dañ yoo xamante si ñun xam lañ ci diine, muy Serigne Afy Bousso mi nga xamante si moom la leen tuddal léegi mooy waay juróom bu góor. waay juróom bu jigéen nag mooy soxna Faty Kandi Mbàkke bintu Mamor Jaara. kon ñooñ ñooy ay waajuram ñoo ko meññ. moom nag mi ngi gane àddina 1902 bi nga xamante si ne dem na ba toll ci juróom-ñaari at ci saaxir, mooy at yi nga xamante si ni moom lañ jàpp fii ku fi mën a jàng alxuraan dal ñu kii la bala ko bàyyam bu tedd ba Serigne Afy Bousso jël ci loxo bi, jàpp ci loxo bi yóbbu ko ci ku tedd gi si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mu dalal ko ca. wax na ni sax mbind moom a nga xam si ne sëñ mag bindoon na ko ci àlluwa ji ba suñ jon tey jii nii moo ngi fi. moom nag ku teel a wattu alxuraan la ci bi mu nekkee gone ci saahir, teel naa wattu alxuraan lool. jàng na tamit téere diine yi ci jamono yooyu, kilifa yi nga xamante si ne ñoo fi nekkoon di jàngale xam-xam ci jamono yooyu ba kii yu bëree bëri téere yëpp daanaka téere yëpp mujj na ko wattu ba lépp mat. mu beroon nag daaraam ju mag ba jàngal na fa ñu bëree bëri, jàngal na tamit ay yenn ci doom yi kilifa yi nga xamante si ne ñoo nekk ci yoonu murit mu jàngal leen. moom nag nekkoon na koo xamante si ne ku ragal yàlla la, ku tedd la, ku lewet la, ku yaatu woon la, ba nga xamante si ne boo ko gisee sax maanaam sa xel day dem ci yàlla. mu nekk koo xamante si ne ab dënnam alxuraan rek moo ci nekkoon ak bëgg Serigne Touba. bëgg gi mu bëggoon alxuraan ca man ko te xam ko moo taxoon ñu jox ko fii ci jumaay Touba mu nekk koo xam si ni moo fi jiite naafile yi nga xam si ni moom lañ def ci weeru Ramadan bi. moom nag mooy ki nga xamante si ne mooy ki ko fi njëkk a taxawal naafile yooyu, mooy ki nga xam moo ko fi njëkk a taxawal naafile yooyu. moom nag newoon na koo xamante si ne ku fonkoon xale la, maanaam koo xamante si ne dafa toll ci njàng da ko fonkoon lool sax. ba nga xamante si ne wax na ni jamono yi nga xam si ne mi ngi ci ay bisam yu mujj, am na benn mbokkam ci mbokkam ñi nga xam si ne ñoom la bokkul ay waajur ku fi ñëwoon seet si ko ànd ak benn doomam. bi nga xam ne seet nañ ko ba dëpp, dafa woo gone gi nga xam si ne xale tu tànk bi mu àndaloon ca muy doom ci moom, woo ko lim ko wax mooy yittewool xam-xam, demal nga jàngi xam-xam ca bàyyi ñii ngay àndal di topp seen gaa, parce que ndax ñoom li ñuy xam nañ ko ba noppi. wax nañ ni booba la kooko boobu la jug dem wutu ji xam-xam ba bokk na fi ñi nga xam si ñoo fi ëpp xam-xam, mën nañ ko cee jàpp noonu. baret yi amoon na ay seede yu bëri yoo xamante si amoon na mag ñi nga xam si moo fi nekk loon, yoo xam wax nañ ko ci ñoom lu baax loo xam si day dal suñu xel saa su ne. bokk na ci bi ci gën a kii mooy sëñ mag bi nga xam si ne moom sëñ Modou Faty Kandi ak ñaar rakkam yi Serigne Bousso Imaam ak Serigne Cheikh Bousso Faty Kandi bind nañ ab kaamin. Serigne Afy ànd ak ñoom yóbbu leen ba ci ku tedd gi si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yóbbu fa kii bi Serigne Touba
saafanteeg ñoom saafante wu dëgër bi mu xoolee Kaayeen ba noppi wax na leen ni leen fi nga xamante si moom ngeen doon defal lii lu tedd lii ngeen def lu rafet lii ngeen def ba mu sedd sama xol foofu saytaane xamu ko. kon ñoom jamono yi nga xam si moom la nekk seenu ndaw comme ci leen saytaane mënut ñoom dara waxantuma laa kon jamono yi nga xam si dem nañ ba nekk ay magi jëmm kon ñoom nekk nañ ñoo xamante si ne ñu raw lañ. ba tey Sëriñ Moodu Faaxari Ñaŋ nettal nañ musta gis koo xamante si ne tollagul ci at yi mu war a jànge alxuraan maanaam dalagul feragul ijji mokkal lu mel ni ki Jasbul Xuloob Mawaahibu Naafi ak Muqaddamatul Amdah mës koo gis ci kudul Sëriñ Moodu Fatikaan ci kooku rek la ko mus a gise kon loolu mën nañ cee jàngat ne nekk na jëmm joo xam si ne suñu borom def na ci moom lu mu dégg da koy mokkal kon loolu lu ak may la goo xam si ne mi ngi jóge ci suñu borom. digganteem ak Sëriñ Fàllu tamit nekkoon na ak Sëriñ Fàllu ab diggante ba xam nañ ni dëkk nañ lu yàgg sax ba laataa muy bërkër dëkk nañ ba taxawoon nañ lool ba Sëriñ Fàllu waxoon na benn doomam ni ko bu fekkante ne bëgg nga sa doom nekk koo xam si ne ku borom daraja lu kawe la ku ñu xam la nekk ku ragal yàlla na nga ko tudde doom. ak digganteem ak Sëriñ Abdou Lahad loolu moom lu ñu xam la lu yaatu la yoo xam ne si ne ñu bëree gis nañ ko ci ay seede yu bëri loo xam ne du jeex bokk nañ wax nañ Sëriñ Abdou Lahad toog na ci kanam mbooloo mi ñëpp toog mu ne Cheikh Mouhamed mi murid saadix la wala yu kaamil la ba noppi xibaar na ma lu bëri loo xamante si ne dama koy gis te ñëwagul bokk na ci loolu mu ne kër gii nga xam ne si ne fi laa nekk xibaaroon na ma ko avant ma fiy dëkk kon loolu Sëriñ Abdou Lahad moo ko waxal te mi nga ko waxalee ci kanamu nit ñi bokk na ci mos naa ànd ak Sëriñ Abdou Lahad jamono yi dox di tukki mi ngi romb benn góor mu wax Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Moodu Fatikaan mu ni ko góor gee de fii ak ñetti fan dina nekk xalifa baayam teguñu fa ñetti fan góor ga nekk xalifa baayam kooku wax nañ ni ci waa kër doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la kon mën nañ cee xam ne amoon na baatin boo xam suñu borom ki yoon na ko waaye lim daan fen taxut a bari comme Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam si ne moom la taxaloon kon doy na ci firnde lu baree bari ba tax taxoon ak Sëriñ Abdou Lahad maanaam seen alaaxa bi nga xam ne amoon nañu alaaxa bu dëgër ba nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad tuddee na ko doom moom it mu tuddee Sëriñ Abdou Lahad doom kon waroon naa xam góor ñëpp war nañoo xam seen diggante ñoom ñaar nekk la loo xam lu dëgër la lu yàgg la ca suñu borom rek mooy ki nga xam si moo ko lal. nekkoon na tamit nit koo xamante si ne ku amoon ak ijaaba la ku mënoon a ñaan lool wax nañ tamit ni ñi nga xam si ñoo fi daan jóge di tukki di dem fenn ci dëkk yu sori yi wala ñiy dem mars ba ci jigéen ñi dem mars ku ci nekk daan dem ci moom sàkku fa ay ñaan bala ngaa génn dëkk bi. 1902 la génne àdduna mi ngi génn àdduna 1962 kon dundam gi yaatu lépp lim bëri maanaam ci jëf yum ci def maanaam kii bi at yi néew na ko lool waaye loolu dañ jàpp ni may ak suñu borom rek ñaan suñu borom subhaanahu wa taala taas ni ci barkeem. xam naa dañuy yamani nit foofu rek xam ne wax dëgg yàlla bu ñu toogoon fii ba suba di ci wax xëy na duñ fi jóge waaye waxtu wi moo ko mayut di sant yàlla di gërëm ñëpp di ñaanal waa fondation Jaalibatu bi Maraaxib bi organisé yu mel nii ñu gën a dem ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala kàttanal leen di jéggul ñëpp nag lépp loo xamante si ne dëng na ci sunu matadi la lépp loo xam si ne aw na yoon ñu suñu borom ñu sant ak suñu borom subhaanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu